teunk lay doon rek ndax xamidu développer na li ci ëpp solo ndax mais buñu déggé dañuy déluat touti rek bi nguuru Sénégal gi nga xamanteni njitu rew mi président de la République moko jité bi mu tabé gouvernement bi gouvernement de combat bobu nak ndax combat ci soxlay askan wi la wala combat politique kon li xamidu wax mën nañ ko dem ci axe bobu muy combat bi ci ëpp solo ñu mën ko japp moy année bi année politique lay doon kon seen combat ci combat politique lay doon comment nak lool après li ci kanam moy mo ñuy jox maam naka lay démé waye buñu ñëwé touti ndax constitution bu Sénégal bi défendre président de la République def ko muy institution nga xamni képp ko xamanteni ni jall nga ko bat wala nga djégg ko wala nga ñaké ko warma ñu indi article 80 door sa kaw ndax mom moy père de la nation article bo maam constitution bu Sénégal bobu mo manam défendre tamit képp kuy citoyen sénégalais am nga sañ sañu bo amé lula nakari nga exprimer wu par pilim par image wala par ñaxtu ko ca kaw tout à fait mais nak ci kaw nga yëgal autorité administrative yi waxul nga ki de nga yëgal len mais souvent nak parfois problème fofu lay nek parce que dañuy nan autorité bi du len jox autorisation fala jëm ci légui autorité bi fimi laqatu ding ko jox raison ci ben côté man ci man muy mom mo am renseignement yu ñu amul ndax ñom ñoy saytu lepp lu jëm ci réew mi ak luy sart luy sam karangé ak réew mi xeyna renseignement niveau de d'information ak renseignement fiñ ci am ñun duñ ko am xeyna kon buñu bañé ci genn wet mën nañ leen ko nangul am nañ information yu ñu amul mais mëno chaque jour nit ki bu demandé nga rejeté ko chaque jour bu nit ki bu demandé nga rejeté ko kon bu baba mën nañ japp ni est-ce que manam lal politique lalou ci su boba nak duma duñ len ko nangul kon ndax ñom li ñuy laaj yoon mo len ko may ñi len koy gantal tamit buñu wéro ci genn wet xeyna yoon dina len ko nangul après place de l'obélisque bi yoon dañ ko bëgg yobbu justement dans un endroit à proximité du palais présidentiel wa ñoñu taskatu xabar yi ño bëgg dem fofu hôpital principal mais bi ni place de la nation effectivement place de la nation fa le opposition bi wote fa société civile bi wote won ay bis yu ñu genn tout à fait kon ñi di taskatu xibaar yi di kap nga xamni moy kurel gi len teunk ñom ñep mbotay syndicat yi nga xamni ñoy yëngu ci walu media ñom ñoo am yene fañu hospitaliser pap ale ñu taxaw fa te fofu kenn ku ne xamna ni man jappuma ni dinañ len ko nangul bëgg na ñu ñëw ci donc ci mbir mbom